Serif jerejeuf wala na na di amote jam fala lolo tax mu ne duggu dal waxam bay barahanu wogata ñawaña way lu munti don rek fo nga kumo dol fo fokh mu am cadeau yo xamne dina ko garal wolmu tentour diamol le lolu moy cadeau yi nga xamne cadeau ngir mandela lolu la wara joxe flo mune li ci ñeka moy mon mi be bente ñimit nga do jam bebe kondon mune kepp dom adam rahman bo xamne ño nga fi te rek mu ngi lay neuyu dila sante dila gërem ning ko mo be to fala mune su fekke dafa bëgg tudi kenn ku nekk fi nda bula ya duñ fa joge de parce momo mune ndax kenn ko gis afrain meeting auto jang nga ñew taxaw fi ci meeting bi the media ah ak media bi nga xamne c'est pas pour suñu ba tollu tay ñoko fa égal the cultural groups ak cultural group yi nga xamne mbecte mi xumbel gi beglo askan wi stress do am kon cultural group yi entam ñu leen ay wax jeureugen jeuf kafo sifa be mune ak yenen cultural ak yenen kafo yi nga xamne yeb ñu ngi fi hani kané lay tolé kafo li bébi jàng mune kané lay tolé kafo sax ñu ngi fi sané mentren tolé kafo li bébi jàng mune sané mentren tolé kafo mu ngi fi bébé mba mo bé konton na mune mu ngi ñu dal molo mi yeb mba mo bé tentu la mu ngi lay santé yeen ñep mba mo bé jéyra mu ngi gërëm yeen ñep jéyro ko jéyro ba faon mune ndax gërëm ande go xamné bu ama am doolé la wo bëkké la ma bëgg la mo clinette mune lolu moy ngeureumande gi nga xamne ngeureumande bu am doole mune lolu dal kenn rek la ko bëgga jaglel walayati na bi mune lolu tax tay ji ñi meetingo meeting bi tay asuru dano mu am tay fi ñi meetingo mune meeting bi am man soto mune amut ndi sax tidiane mune mom cheikh tidiane haydara ibindo ak nu munti den ndi to mu cheikh tidiane haydara mune mom turam cheikh tidiane haydara la yentou la cheikh ahmed tidiane la momit comme niñ ko waxe rek cheikh ahmed tidiane serif radiyallahu anhu mom lañ ko tuddé ñeu bëte dé mune suñ joggé fofa serif keba haydara burfut wolenté wulu mune serif keba haydara burfut mom moy wajuram ñeu bëte dé mune suñ joggé fofa adja fatou ndin jata wolenté wulu mune adja fatou ndin jata moy wajuram wu jigen ñeu bëte dé mune suñ joggé fofa mol be yalna alhamdulillah rabbil alamin mune kon ñun ñep ñu xamne dal sante yalla alhamdulillah barbi mune way tay ji ñaje ka fañu honorable mune so gisee tay ñukoy oyé honorable bi mune tay ji ñaje nga sañ sañ choto mune su ko gisee mu am katan ak sañ sañ pour que man sey ñi ni pour muy out gour ñim bangu kanjang ci nguru gambia gi nga hañi mu ñeme nga nang ni kon ni APRC du ñowulo mu ñow ne mom mu wara ñow lekkalo ak APRC mo clean de mare ono mu ne ben ni rek mom mu lolu wala mu jamaati mu ne ko koy kan cheikh professeur mu ne cheikh professeur docteur alhaji yahya abdul aziz jemus jonkong jamesora mba fly ko mu ne mu koy wax de mba tentula mu koy santa mba jeyela mu koy gërem kami fonu ndoron mune lim nuy wax rek lol lay wax political party killing mune amul ben political party political party killing in gambia fi mune ben political party fi ci gambia at one quarter of this meeting o shoral no foñu ko noya mune amul ben political party bu muna ñew am xaji ci genn wali nit ñi nga xamne lol lañ am fi auto alhamdulillah mune kon tay dal sante yalla la ndede mune mom de ndela silo mom ci yonam kata state house pour ñu dem state house mune lolou lu ñor la lu tégué la wo mune lolou atama zero mune mandargam mo be yaaye mune nit ñi yeb gis nañ ko logun sabakoma mune ñetti semaine ci gannaaw iko mo moy ko mune kep kuñ wax ne gano parti gano mom partem gano parti gano partem dol keñ ni ngalé mune dañ lay laaj wo mu parti jamaldi bobu moy ban parti mune te mom be yagana fi de bar ala mune way yalla ata wartal de yalla ku reey la ni momi malon ko ala wartale mune kep ko xamne xamulo magay ak suñ borom ete mario bi da khutbu ete mario bi da jahannama din ko mi yalon ko wala ci weta be de bi da wala ko mune ko xamne xamulo magay ak suñ borom koku de yow ci safara ci gëna tang gëna xoot yow fofa nga jëm
ante Mario mune mom ye buram ante la datella mune mom lañ gom ngana jiko be sembata te momit yakaram ci suñ borom la ko tek aduma ku gilem fala mune tina wax ben mbir wolam ñintiko lolu moy lan nanga niyo mom yenem pour ñim banko ci rew mi pour ka sa mañato pour ñu yobbu ko ca kanam wolen wulindi mune lolo ko ekati wolen fondi na million la mune lolo ko ñakalo ay million am ngawal ngam banko la ñim banko la problème mo mune ciono rew mi wolen balesino la moko xagn nelew parce nga lo ne ko ndax mom xam na ne nintol be ñun ñep suñ mi yalanko ale londin dindina mune gi nga xamne luñ ndaw ndaw yalla jox na len xam xam bu ndaw mbé mblo laño ka ñun ñep ñu bolé lekalo suñ loxo ngom ma hañ politique wala mune ñëmé wuñ politique parce que politique anastitele mune ndax politique dafa tilim iba ko si fa belle folé mune lepp lu ñaaw rek dañ la ko wax iba nandiro si fa belle clé lepp lu kaddu gu tilim rek dañ la ko wax mi yalanko wala gëna noté dé mune ko xamné mom mo la gëna tilim asna ay kuma fo e mi yalanko tout ci tanu la djé mune dina ñew sanni la ay cadeau yo xamné do ci mun dara ba niyo béjé way so gisé lool yépp politique wala sa politique moko tax bar nim mbé ko mba bor la wala mune way suñ né dañoo daw cadeau yoyu mune bekela mune lan moy am the likes of Adama Barrow mune ñi nga xamné dañ melni Adama Barrow wolé sotu kon na ñaar mune lol façon yoy lañoy amat fi ci rew mi ous billahi minash shaitanir rajim adma al aha adu alma alen tanka wala te yal nañu yalla musal ci façon yi njit bobu gambian mumé be mune gambian yépp mo be ñata mimire la hakilo kono mune kep ko xamné te am nga xel nga war ci xelat wolé ñanta kala mune di mune lolou mo wara nek lan ñin december 4 mune december bi nga xamné ci ñenti fan yi 2021 ci 2021 bi mobe gambiano be ñenté mira la minna mune ni gambian yépp liñ wara xelaat moy lan wolo ay ba adama baro bëni lañ moy naka la ñoy gënné nguur gi nga xamné moy nguur ak adama baro akoy de mo bëlalé mune leer na nit ñi yépp né han finkinté ndax ko xamné sax do gis han mu yalla nga turo buké moy ko xamné sa nopay du dégga wallahi akoy de lalé mune wallahi leer na la né né adama baro adama baro ñim banko rew mi amassa mano ah way mënu ko yobu fen do ko mi mbeke da mune liggey bi nga xamne def nañ ko fi sa ñim mo ani fula ñaar fukki at ak ñaar adama baro wala beta mune adama baro lol lepp la jël ah be murundi ko ma mu delo gannaaw liggey yu bax yiñ fi defoon yépp nim mol ka ta ñaado mune nit ñi suñoy dem kanam ataka mol sama ko mom muy delo nit ñi gannaaw mune batina la mune lan mo wara jar ba sementu yalla ñu diko jox doole mune cheikh tidiane haydara mune mom cheikh tidiane haydara I have nothing personal against adama baro mune amul ben lo xamne nek na digantem ak adama baro I have nothing against him mune amul dara lu xamne mu ko koy wara topé par mi yeen dimi way liko naxari mi yeen jaali liko jaaxal wolom ñintiko moy lan fon di ñenta silal ba mune ndax war nay tok rek ñim bata mim be gambeno kanteng cioro bi nga xamne mo nek ci rew mi fi nte ñabakan mom mu gis ci butam ñin toro mi bay laari gambeno gambi mune torox tanga bi nga xamne mom lañ tek ci niti gambian yi ñi halako mi bay laari gambeno mune halakan gi nga xamne mom lañ tek ci ndodi gambian yi mo la mo sabo mune kenn waralut lolu fo ñim mo kinu mi nga ci television ñaati li wala mune kenn ku kenn ki nga xamne moy tok ci kanam tele yi aka fu mo le ko muy wax doom arame yi nelen etol ka fresi etol ka kabro sine ñom ñoy sulli ay niw iga safo bula frère dagona wala ka frère kunkoro ñuy jël ay téré diko def ci gemmeñu niw yoyu wala ñuy ekati bop niw yi diko fa teral on subillahi minash shaitani rajim mune kep ko xamne man ngay def façon bobu ete mario ba sino no ñaadi le mune yow naka nga mëna nerewé ete mario mune yow suñ borom ete tekel no mo falati bang mune ndax yow do mëna nek ray kat nit ete mario mune yow koku ete hakilo ba tenku na ñaale pour que banko samba mune naka la sa xel mune dalé pour nga wara yobu rew mi bar gambianol way yeen gambian yi fatul fo ala kam fu alquran o kono mune yeen xana li yalla di wax ci alquran fi sudurihim marad fi sudurihim marad fadharahumullahu maradan fasadahumullahu maradan walahum azabun alim walum azabun alim ale sunu mol kurandile mune yalla mo len ne mal xoli adun ala bi ala bi sono fana ni aya ama jam fandi te day sen gis gis gudalut ko adu wol ila bama bakere jahannama le mune fasoxi nit ñoñu sen mu ñep safara len jëm
mune yalla ñu yalla musal pour mu def ñun gambian yi lolu parce momo mi yange ma adama baro je mune kep ko xamne gisulo adama baro imang adama aba adama baro la incompetence yi mo je nga gis adama baro matadim ak ñakam munam telem nga gis lolu foy ko ete ki ete sitile ko la fo cement yalla to give that person another 5 years mune yow nga ne da nga ñew tek sa liga pour nga joxat koku yenen ti romi at ete maro ñante sitale nge ñënde ci dal ngey sama mail tu ngey soro mune yow fa sogi nit bobu dañ wara dañ la wara ew ba nga deuguer ñu yobul la mail tul tejla ba nga fa lako mune way mu ngey wax ne ko meuna politique diam la mune ñewut pour wax waxi politique la dal dom pour que mol tendu mu dafa ñew pour sante nit ñi pour que mol jey gërem nit ñi nga foy ko nak di len wax ne nak do ko la bembulu mune liggey lañ am de do ko la bembulu liggey lañ am aduna do ko minti te suñu liggey bobu moy lan lafa minkela liñ buga def ak nga longa colère ah xam nañ ne metti na de bari by all means way lepp lu muna am ak colère ñaawo ña metti na lu muna metti mbé ñun ñep on the 4th ñenti fan oh on the 5th of December juroomi fan ci December dé nga ñing nga ñoo sotolé ñun ñep ñu am yénéné mbé nga ñing lonné ñun ñep ñu xamné AIC ba min déclaré la AIC li ñoy wax ci bes boba iba min declare as the winner of the 2021 December election bes boba li ñu ki ñuy yénéné mo win ci 2021 election insha allah ndegam soop na suñu ya suñu borom yalla mu ko mi boba kela koku moy kan APRC Gano coalition APRC Gano coalition insha allah taala wo mune lolu ak koy tale leer na nañ mo be ajele te liñ yeb gis nañ ko mo be ya tama sero je ñi ngi yeb gis nañ mandarga bi ñun ñop suñu liggey moy atina la ñow ñama do ay lam bloko no ñama mune du ñow nonu nonu rek tege ci suñu loxo liñ ñuy wax moy fo yeen wa foñi APRC ngol APRC yeen wa APRC ñun ñep ñu tege suñu dira nga wuli ñu jog sino tiye ko den gele amatu nelaw de lu ngol lu bar bu set dokolam ligey la lu ngolum bor bu set dokolam ligey la lu ngolum bor bu set lu dokolam ligey la fo ondi bebes bi nga xamne ondi fort ñenti fan ci wéru december ñun ñep ñu jël suñu carte sal e botas kat alia samba ñu dem yobbu ko alia jolom ñu sanni ko ci kay caisse bi nga xamne APRC gano coalition mu ngi lay santa di len gërem di len wax ne jere gën jëf assalamu alaikum wa rahmatullah.